jërë ngeen jëf mbokki Bawal Info TV mbokk yi njiitul Pastef di Ousmane Sonko ginnaaw bi ñu ko tegee loxo tey jii la jàkkaarloo ak doyen des juges Maham Diallo ndax xam ngeen ne procureur keroog bi mu defee conférence de presse dafa am juróom-ñaari tuuma yoo xam ne moom la gàll ci ndoddul Ousmane Sonko tey jii la Ousmane Sonko jàkkaarloo ak Maham Diallo doyen des juges ginnaaw bi ñu jàkkaarloo nag Maham Diallo dafa daal di fekk si li nga xam ne mooy bëgg-bëggu procureur maanaam mooy placer Ousmane Sonko sous mandat de dépôt maanaam jël Ousmane Sonko yóbbu ko fi nga xam ne tey moom mooy kaso. kon Ousmane Sonko njiitul Pastef mën nañoo jàpp ne tey jii dina nekk guddeem gu njëkk gu mu fanaan ci kaso. Sénégal nag nekk ci jamono yoo xam ne jamono yu lëndëm la moom njiitul Pastef di Ousmane Sonko ginnaaw bi ñu ko waxee na ko placé nañ la sous mandat de dépôt maanaam da ngay dem kaso daat nay bind ci page Facebook am mel ni luy tàggu askanu Sénégal ndax moom Ousmane Sonko li mu bind ci page Facebook am nee na yëg leen ne placé nañ ma sous mandat de dépôt ci loo xam ne teguwul ci yoon waaye rek saa su nekk damay jël sama confiance sama ngëm-ngëm wekk ko ci yàlla sunu borom. waaye moom Ousmane Sonko daan na ci yokk ne askanu Sénégal yéen ñi nga xam ne dama leen a yàgg xeexal bu dee da ngeen a fàtte wala ngeen bëgg a jël dogal ngeen bëgg a décider bàyyi ma ci loxoy nguuruk Macky Sall gi ma gën a delloo rek sama bopp ci yàlla jàpp ne nattu yàlla la. lii la Ousmane Sonko mujjee bind ci page Facebook am. ki nga xam ne nag mooy Toussaint Manga moom tey jii waa DIC déglu nañu ko ginnaaw bi ñu ko dégloo ba pare dañu ko daldi dañ ko yóbbu garde à vue. bu dee Pape Alé Niang moom tey jii la ñu ko defeere ngir mu dem jàkkaarloo ak juge d'instruction bi. bu dee maître Ngagne Demba Touré moom dafa lànk ne du wuy ji ñi nga xam ne ñooy waa DIC. mbooleem nag askanu Sénégal ñu baree bari rawati dañuy ànd ak Ousmane Sonko seen xol tooy na am nañu loo xam ne lu la naqari la. Sénégal jamono ji àdduna bi fas yéene waxtaane waat Sénégal rawatina jamono ji nga xam ne moom la ñu toll économie réew mi lépp daal di salfaañoo daal di nërmeelu ñu baree bari jóge ci seen bërëbu liggéeyukaay yi station yi tëj banque yi tëj Auchan yi tëj magasin yu bari tëj transport bi dematul connexion bi ñu daal di koy dindi données mobiles yi Sénégal àdduna bi di ñu waxtaane waat muy loo xam ne histoire dina ko bind. Ousmane Sonko njiitul Pastef maire bu Ziguinchor moom la ñu def mandat de dépôt muy fanaan guddeem gu njëkk comme li fi daloon Karim Wade li fi daloon Khalifa Ababacar Sall. ñi nga xam ne ay cadre lañ ci wàllum politique ñu bindal leen diw placé sous mandat de dépôt bëri na lool jamono ji nag mbokk yi yaram yu bari dafa simeeku kon jombul ne dinañu ñëw interviewer ñoo xam ne seen xel màcc na jëm ci wàllum yoon ay juriste ak ñoo xam ne ay ñu bokk ci société civile bi wala ñoo xam ne ay militant Pastef lañ. baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. mais yéen ñi ma bokkal projet bi yàlla ak ñuy nattu ba xam ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg la ci yàlla jublu mooy gën a peese suñuy mbagg ba xam ndax li ñu bëgg a yóotu attan nañ ko ñu de dund nañ ci ñetti at yi loo xam ne gaw ma ni am na homme politique Sénégal bu ko mës a dund waaye nous sommes toujours debout
parce que suñu lépp dañ koo dénk suñu borom dañoo am gëm-gëm te yàlla daf ñoo sant muñ ku yàgg muñ rek dëgg feeñ nañu gën a dëgër gën a takk suñu ndigg ak sénégalais bu mu doon même boo nekkul membre Pastef waaye rek nga bëgg réew mi te bañ injustice yii ñuy def ni waroo ko nangu ndax tam dinañu seetaan loo xam ne tôt ou tard bu ñu amee lu ñu bëgg ba ci opposition bi nag ñi ma ko bokkal mu leer ni Macky Sall bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko dina jafe trop mu am leneen lu ko të ndax loolu la yàlla dogal ànd na ak Ousmane Sonko ànd ma ak moom amul solo mais ku seetaan dul dëgg ba mu raw buñ ci paree ci fi gën a dëgër buy dal sa kaw dina la bett te doo ci mën dara réew mi justice lañ fi bëgg réew mi jàmm lañ fi bëgg te justice mooy andi jàmm réew mi tolloole nit ñi lañ fi bëgg réew mi bañ bàyyi di jël li nga xam ne dénk nañ la ko ci doole nguur di ko dalee ci kaw nit ñi loolu dañoo bëgg mu jóge fi jeunesse bi ci yéen lay doore lu ne ñu ngi koy def nag pour détourner leen façon parade bu nekk ñu ngi ut façon influenceur bu ne pour yaakaar ni mën na leen détourner yéen jeunesse bi waaye gëm naa ni yéen am ngeen conscience ni seen avenir ngeen di jouer du jëmm Ousmane Sonko man nu mu tuuti tuuti la ma waroon am ci àdduna am naa ko te doylu naa ci waaye seen avenir nous sommes à 8 mois juróom-ñetti weer pour ñu jël réew mi yor ko ci yorin boo xam ne kenn ku nekk ci yéen dina ne man de xalaatu ma woon ni lii Afrique fii dinañ fi yoree nii réew te musuma leen wax lu dañ nag lu ma leen mus a wax gis ngeen ko kon su ma leen ne lii dinañ ko def ngeen war maa gëm ndax gisuma lu ma ko jaral ci àdduna man alal daw taxumaa daw tur taxumaa daw daraja taxumaa daw waaye liggéey ngir yàlla rek lay doon sama satisfaction mooy liggéey ba Sénégal yëpp ne waaw góor ma dellu toog fi ma toog keneen toog continuer liggéey bi waaye du dara lu ma ci ut ci alal wala yu demee loolu bàyyi nañ ko yenn politiciens yi kon c'est pas le moment de baisser les bras yow ndaw sama jeune ak foo munti nekk muy artiste bi muy artisan bi muy keneen ak keneen étudiant bi élève bi képp ku munti doon transporteur bi baykat bi nappkat bi yow sama ndaw réew dama la tàllal sama loxo ne la dama bëgg ñu jaayante ci defar réew mi. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey Baolinfo.net le portail du Baol sur le web. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.